lu xew di jàmbat mbirum wérgu yaram jafe-jafe yi mi ngi tar ba léegi ci mim réew ci firnde bu leer bu amul benn sikk sàkk jigéen yu wérul yi ñi ngi dund ay mettit yu doy waar ci hôpital yi fii ci banlieue bi lay jël misaal ñi fi juddoo bari nañu lool ba loolu tax na hôpital yi wala centre de santé yi mënuñoo meeb ñépp ba boo fa demee da ngay gis ay soxna yuy bërëngu ci couloir yi hôpital yi di xaar ñenn ñi sax dañ leen di yabal feneen ak seeni mettit yu tar muy lu doy waar am na ci ña nga xam ne dinañu wër lu mot ci ñetti hôpital balaa ñu leen di jël àll bi wala ci kaw gi gën naa doyati waar ci barab yooyu jigéen guy wasin ñu yéegal la ci saret pour yóbbu la hôpital te lu nekk mun cee xew ndax mën nga dajeek taw bi naaj bi wala ngelaw li ak jafe-jafe yoon yi fii jamono tollu de wax dëgg fa yàlla waroon nañu mën a weesu fii ñi ngi gën a woote farlu ak fagaru ci nguur gi ndax am na jéego yu mu def lu ci mel ni couverture maladie universelle plan Sésame faju te doo fayu ci xale yu ndaw yi ba sax créer ay mutuelle de santé wante nag gën a làbbali dina amaat solo lool ci wàllu ordonnance yi ceeraay gi jéggi na dayo boo demee ci pharmacie am na ci ña nga xam ne sax bu ñuy jënd ordonnance duñu yor njëg la ba dañ ciy wàññi pour mën a jënd fa seen doole toll loolu nguur gi war na cee jël ay motuwaay fexe ba subventionné garab yi ci pharmacie yi wante bu loolu weesoo ñuy soññ maire yi nekk ci gox yi nga xam ne ñoo gën a jege population yi maire yi war nañoo jël lu ëpp seen budget xëpp ko ci centre de santé yi ak hôpital yi ba population ba ku ci am dara lu la metti nga dem faju ci jàmm ñibbi ci jàmm te bañ a am benn jafe-jafe ndax wér-gi-yaram mooy tax doomu aadama yi mën di xëy di wàcc fexe ba jëmale seen réew ca kanam